Salam alaikum, nous sommes ziar len di len bëggé bu baax ravi de vous retrouver encore une fois sur votre chaîne A2S Pro avec un immense plaisir. Continuez len di abonner ngeen bëss cloche de notification bu len faté di like vidéo bi waye tamit di ko partager, di ko commenter, dina ci am solo lol. Comme on a l'habitude de le faire wax ci ce qui concerne l'actualité politique sénégalaise. Ñu wax ci ndam li nga xamné président Ousmane Sonko amati nako ginnaw bi mu ko amé won ci zinguinchor. Mu ñëw Cour suprême manam agence judiciaire de l'État mom mo defoon pourvoi en cassation ki nga xam ne moom mooy Siré Ali Ba di président Cour suprême ak ñi mu àndal ñu cassé décision ba pare renvoyé ko fa nga xam ne moom mooy tribunal grande instance hors classe de Dakar bi ñu demee ñu fekk fa benn juge bu ñuy tuddee Ousmane Racine Thione moom it mu dëggal li nga xam ne le juge Saber Mashhour dogaloon na ko ci ne Ousmane Sonko kenn amul droit di ko génnee ci liste électorale bi maanaam dañoo waratoon sax agsi fii lii yëpp lu ko waral mooy benn baadoola benn parvenu benn nit ku soxor nit ku bon ku tudd Macky Sall ànd ak ay suqam ñu koy neexal di ko jàppale ci muy toroxal nit ñi di def nit ñi lu ñaaw di def nit ñi lu bon Macky Sall gis nga ku yàlla texel mindeef mënu ko fexel bi nga dalee jéem ci Ousmane Sonko yàgg na ngir yàlla bàyyil ñi ànd ak yow di la jàppale nañu bàyyi lii àdduna jaru ko lii dara jaru ko gis nga Sénégal moo ëpp fuuf sa diggante ak Ousmane Sonko maanaam lii nii yëpp am tey volonté wu benn doomi aadama la bu ñuy tuddee Macky Sall bu am problème ak benn nit bu ñuy tuddee Ousmane Sonko lu tax mu am ak Ousmane Sonko problème Ousmane Sonko dafa nekk nit ku jub nekk nit ku baax mu topp ko depuis impôt et domaine dàq ko xañ ko ay droit yam ba léegi mayul Ousmane Sonko jàmm ba ni mu koy dugalee ci kaso bi ci lan ci ànduma ak yow bokkuma ak yow gis-gis ci lan ci gis ay malversation di ko dénoncer mais naka ngeen di nekkee ci réew jiite réew di sàcc xaalis di def seen ay ñaawteef ba pare ne waa réew ma ñoom du ñu wax dañuy noppi gis nga Sénégal ñu gore woon ba léegi ñu ngi gore milliards yi lu muy bëri am na ñoo xamante ni bu ñu xëyee du ñu am sax lu ñu jëndee fondé te ñu ngi toog garder seen dignité li tax ma ne Sénégal nit ñaa ngi gore ba léegi xoolal tey ñu topp Macky Sall di ko defal sale boulot boo leen di xool minorité lañ bëriwuñ même journaliste yu mu recruter te ñu ci gën a fës di ñaar ñu bon ñooñu noonu nga xam ne dañoo bon ba dafa feeñ sax ci seen kanam mu Yérim Seck ak Madiambal Diagne tey jii bi ñu génnee temps yi di wax seen fen yooyu noonu di wax ay xaalis bu jógee Qatar seen allégation yi ak dof boobu ñu utiliser Matar Diop xawma ce vaurien là ñi génn tontu leen mat nañ 1000 personnes wala ñu ëpp ko bi ñu waxee seen waxu dof yooyu noonu ñi génn tontu rek di défendre Ousmane Sonko rek ëpp nañ 1000 personnes tey jii ñooñu bu ñu fi nekkutoon tey kon ñun fan lañ jëm moo tax ma ne Sénégal ñu doon baax ñu ngi baax ba léegi te noonu la amee tamit ci justice bi am na juge yoo xam ne lii di Macky Sall di def nii duñ ko ci topp parce que nit koo xam ne yow ñaari weer moo ko fi dese léegi moom mu ne moom comme dafa am ak Ousmane Sonko problème day xañ Sénégalais yi ki ñu bëgg mooy Ousmane Sonko léegi ay juge ñoo ko ciy jàppale mais pour lan amul benn juge bu war a nangu loolu kooku ku ko nangu boo tëddee waroo nelaw benn doomi aadama bu ñuy wax Macky Sall volonté populaire bi mu ne loolu du fi amee parce que kooku dafa am ak moom problème Macky Sall bu doon nit tey def naan man même bu ma jotee ak Ousmane Sonko même bu Ousmane Sonko rayoon sama taaw tey jii Sénégalais yi bu ñu gisee Ousmane Sonko bëgg ko man ma am possibilité pour xeex Ousmane Sonko sax waruma ko xeex parce que sama diggante ak Ousmane Sonko yoonu Sénégalais yi nekk ci Sénégalais yi waruñoo payer les pots cassés man ci sama diggante ak Ousmane Sonko waxuma laak nag bi ñu ñàkkee jotee dara lu dul Ousmane Sonko Sénégalais yi dañ ko bëgg il est populaire il a révolutionné la scène politique sénégalaise li mu indi ci politique sénégalaise mosul am ni ñu ko bëggee mosuñ ko bëggee un homme politique mais Macky Sall bu nekkoon ku élégant am élégance républicaine nekk ku gëm yàlla
nekk ku bëgg Sénégal un vrai patriote nekk nit koo xamante ni def naan man Sénégal yi dañ ma ji ngor war ñoo bëgg dara ma leen koy xañ te dañoo bëgg Ousmane Sonko nangu te yàlla tax sukkal jébbalu Macky Sall nga nangu te yàlla tax Macky Sall Sénégal yi jiwuñ la lii Sénégal yi xam nga lañ la ji teraanga fayal nañ la nga jàng école primaire ci école publique bi nga jàngee jógee fa dem collège dem lycée dem université ba nekk ingénieur géologue ñu def le directeur général Petrosen di la fay def le ministre de l'intérieur ministre des mines premier ministre président de l'Assemblée nationale nga am ak Abdoulaye Wade problème créer sa parti dem à la conquête du pouvoir ñu jox la réew mi au détriment de Abdoulaye Wade nekkoon sa mentor nga waroon a nekk nit ko xam da ngay ñëw consolider la démocratie nekk nit ku baax nit ku am yërmande nit ku tabe nit ku yiw nit koo xam ne doo oote leneen ci réew mi lu dul jàmm waaye Macky Sall ñu fal ko rek mu ne du may nit ñi jàmm jàpp nit ñi di tëj di toroxal ay nit Macky waxam neexul buy wax mu ngi gëdde mu ngi màttu mu ngi fëgg taabul di menacer di persécuter ay nit dem ci code électoral bi cëxatee ko di teg ay dispositifs yoo xamante ni def naan kenn du fi nekkee candidat suñu déposé suñu ay carte d'identité pour jot suñu carte électeur Macky duñu jox suñu carte d'identité duñu jox suñu carte électeur ay nitam di def lu leen neex di saaga nit ñi di trafiquer faux billets di violer di def ay menaces de mort appel au meurtre Macky di leen protéger di def ay détournement de deniers publics Macky Sall di leen defal promotion téye gor ñi ñoom Cheikh Omar Diagne Abdou Karim Gueye ah Ousmane Sonko moom kenn waxatul ay waxam dama ko jëlale lim teg ci kawam moom kenn xamul sax lim toll ay ñoom Fadilou Keita ñoom Bassirou Diomaye Faye ku lim da ngay juum ñi àndut ak moom ñoom nit dof Hannibal Djim ah ay Ibrahima Gueye nay leer ba Pathé Mbaye temps yi lañ ko bàyyi jàpp nañ ko parce que Ousmane Sonko la doon àndal jàpp ko dem tëj ko yàq place am déggeer pire place ba yàq léppam parce que Ousmane Sonko lay àndal lu ko fi jar Macky ku waroon a sant yàlla nga Macky Sall yàlla daf laa teral Macky président de transition sax boo ko nekkoon 1 an wallahi dangaa war a sant yàlla parce que bu ñuy lim président au Sénégal dañ la ciy boole mais Macky Sall ñëw tas Sénégal xaajale nit ñi di jaay doole ne du négocier ak kenn lu mu bëgg rek loolu moom mooy am mel ni Sénégal moom moo ko moom di def lu ko neex di utiliser ay sëriñ di leen boole ci xeex bi muy xeex Ousmane Sonko di leen gëmloo ne leen da ngeen a war a ñëw ñu xeex Ousmane Sonko te Ousmane Sonko joteewul ak ñooñu dara di utiliser gendarmerie police justice ñëw ne leen man damay politique damaa am ak sama adversaire politique problème ñëw leen ngeen jàppale ma ci ñu xeex ko mais lan moo ci seen yoon ñooñu tamit tombé ci piège am dugg ci tey ba amatuñ benn crédibilité ñu ëpp ci ñoom ñu weddi leen comme sénégalais yi ñoo bëgg Ousmane Sonko tànn ko comme yow ni ñu la bëggee woon en 2012 ba tànn la amal ngor Macky Sall nga bàyyi Ousmane Sonko ci jàmm bàyyee ko ak sénégalais yi Macky Sall amoo droit di taal Sénégal lu jot a am yépp tey warutoon sax am parce que li tax dëkk bi tàkkoon mars 2021 tàkk juin 2023 ak problème yu am kas yeeg yépp ak haine bi am ci diggante nit ñi cohésion nationale amatul kenn jubootul ak sa morom sa diggante ak Ousmane Sonko yàq Sénégal yàq ambiance bi këru diine yi ñiy xaajaloo presse bi xaajaloo ay xarit yoo xam ne dootuñ seen xaritoo yàqu na ay ñu bokk ndey ak baay dootuñu wax am na ku doon wax ne gis na ay jumeaux yoo xam ne duñ wax sax ndax diggante Ousmane Sonko ak Macky Sall loolu yëpp lu ko waral mooy ne damay éliminer ay adversaire politique yow dañ laa bàyyi nga opposé wu ci jàmm ba nekk président de la république kooku oo la félicité la nga xam ne moom moo la yar ci wàllu politique boo déggee directeur général moom moo tax boo déggee ministre moo tax boo déggee président de l'Assemblée nationale moom moo tax kooku ngor gi mu am ak élégance républicaine bu mu am ak démocrate bu mu nekk
ba bàyyi la yow nga nekk président de la république sénégalais tànn la na yow yaa leen doy mais sénégalais yi buñ gisee keneen soxla ko mais bàyyil sénégalais yi ñu tànn keneen comme ni ñu la tànnee woon loolu moom mooy rendre à César ce qui appartient à César nit da ngay am ngor mais je vais réduire l'opposition à sa plus simple expression Ousmane Sonko sénégalais yi bëgg nañ ko nga ne lu tax ñu koy bëgg man lañ war a bëgg lu tax ñu lay bëgg yow kenn rek mais fal nañ la benn yoon 2019 jot nga def sa ay njuuj njaaj ba faluwaat sénégalais yi bàyyi la ci jàmm ndax ñoom dañoo bëgg jàmm ne buñ xeex buñ xuloo nañ ko bàyyi comme jaral na ko te def nga sa ay manigance fexe ba gagner élection yi au premier tour ñu bàyyee la ko ndax bëgg jàmm nga ñëw bëgg a forcer troisième candidature ñu xam ne dem bam yàgg xam ne sénégalais yi bëgguñ ko nga ne léegi nag man sama troisième candidature sax léegi renoncé wu naa ci waaye ki ngeen bëgg du fi nekkee candidat en utilisant la justice di ko agresser di toj ay vitres otom di yónni ay gendarme ñu ñëw di ko espionner di ko jiiñ ay sàcc di escalader këram gi buy def caravane nga koj ko yónnee ko gendarmerie bu porter plainte nit ñi koy saagaak ñi koy tooñ nga wax gars yi bu leen ko diligenté fi nga àgg ak Ousmane Sonko c'est trop Macky Sall dafa ëpp àdduna jarul yii nii àdduna jarul yii yàlla teral na la ba pare yàlla nee na wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis la in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi la shadid wa man shakara fa innama yashkuru li nafsi dellool sa xel lan moo ko fi jaar ci àdduna noonoo géeg Ousmane Sonko lan la sénégalais yi ñoo bëgg Ousmane Sonko jël ko dugal ci seen xol di ko dund di dund Sonko mais loolu kenn mënu ci dara ku sañoon tey loolu yow yaa koy am man mi su ma sañoon am ko keneen bu sañoon am ko mais yàlla Ousmane Sonko la tànn def ko ci xolu sénégalais yi lu nekk def nga ko pour effacer Ousmane Sonko tas parti jàpp tëj toroxal def lu nekk ay nitam jàpp tëj ay nitam terewul kenn démissionné wul ci parti bi nit ñaa ngi gën a engagé wu gën a am courage bàyyiwuñ benn yoon xañ ko parrainage ne doo ko jox fiche de parrainage ci ay tooñ mu désigné Bassirou Diomaye Faye affaire bi am engouement am ampleur def nga lu nekk na di nga ko génnee ci fichier électoral bi pour lan ay jiñaate ay viol Adji Sarr utiliser doomi jàmbur c'est inélégant te dafa rafetul ci Sénégal tey jii Macky Sall ku waroon na jouer benn rôle bu am solo la ci jàmmu Sénégal ci démocratie sénégalaise parce que dafa nekk victime injustice te moom injustice bi nga Ablaye Wade teg sax dafa méttiwul par rapport ak moom bi muy teg nit ñi parce que Macky Sall day tas ay famille tas ay njaboot di acharné wu ci ay nit jël les moyens de l'état di ko xeexee loo xam ne yow nit ñi ñoo ko jël dajale ko jox la ko muy doole ñu la am suñ doole ñu abal la ñaari mandat lañ seq ak yow nga jël doole jooju noonu di ci xeex ay nit te ñooñu defal nañ la lu ne jox la avion jox la palais ngay signer à tous les décrets ngay nommer à tous les postes civils et militaires di signer ay décrets sa cortège buy romb ci kaw tali bi ñu wàcc abal la nga jàll mais loolu doy na teraanga santal yàlla te nga yéene ko Ousmane Sonko wan yasuri ko lul yusra dañ laa yombalal ngir nga yombal Ousmane Sonko amoo droit di ko xañ Sénégalais yi Ousmane Sonko bi nga bañ ne doo ko bëgg parce que ni mu mel mënoo accepter lu tax muy mel noonu loolu il faut mu dañ ci yow dañ koy essayer nga dindi ko nga xool ba xam jàmm rek la lay indil tu vas sortir par la grande porte mais fekk yaa ngi gën a foncer di dem na doo bàyyi ne Ousmane Sonko di nga ko éliminer billahi wallahi tallahi day gën a métti ci yow te am na ñoo xam ne pareetuñ pour jàppale la ci lii nga nekk parce que da ngay dem bàyyi leen ak sénégalais te justice bi instant bi ñu ngi koy wane am na juge yoo xam ne ñu ngi koy wane am na sax ñu bokk ak yow parti ñu bokk ak yow coalition ñu ngi noppi
waxu caaxaan yi nga yi seen mercenaires yi di wër di wax ci télé yi sax ñoom dugguñ ci yooyu ñu ngi noppi parce que daf ko jarul benn nit warul tax yow nga mën a am ak sénégalais yëpp problème wala nga xañ sénégalais yi kiñ gën a bëgg sénégalais il faut ñu am kuñ tànn ne kii lañ gën a bëgg jamono ju nekk ak ki ñuy gën a bëgg Ousmane Sonko lii jamono la rek dafay weesu ci moment bi moom la sénégalais yi choisir ne moom lañ bëgg di ko wane ci seen quotidien di ko wane ci ngénte yi ci takk yi ci tuur yi ci dëj yi ci estade yi ci manifestation yëpp culturelle religieuse sportive ah mais nangul jàmmu Sénégal tey moo dàq lépp mais problème mu Macky Sall ak Ousmane Sonko tey dafa bëri ay dégâts collatéraux ba ci waa Casamance sax dañ ciy souffrir ñu embargo leen bateau yi dematu fa kuy dem Casamance sonn ay patrouille yu métti ay contrôle yu métti dem ba ay ñu sant joolaa yi sax ci administration bi dañ leen di bundu xataal wala police bu manifestation amee ñuy dem di trier ñi nga xam ne dañoo sant joolaa yi di def contrôle d'identité suñ gisee nga sant Baaji wala Sonko wala Samb wala Jeeju ñu lay stigmatiser quoi di la jàpp di la tëj ci kaso yi am na xale yu bëri yu liggéeyi woon wàcc ñu contrôler leen gis ci seen sant yi sant joolaa ñu jàpp leen dem tëj leen installé dictature ci dëkk bi dictature bu métti di semer la terreur sénégalais yi dem ba ñemeetuñoo wax kuy wax WhatsApp sax yaa ngi suuraale man dem naa Trocadéro temps yi la Paris ci weñ nga mooy Tour Eiffel fekk fa ay sénégalais ñu xàmmee ma quoi ci vidéo yi may def di ma bëggee mais bu ma bëggee def benn reportage dugal ko ci chaîne bi ci ñoom ñëpp dañoo daw man leen lu tax ñu ne non parce que léegi ku wax boo àggee aéroport dañ lay jàpp xoolal loolu dem ba ñu bëri tiit man may gars yi dama leen wax ne leen mais yéen lii su ngeen ko defee yéen a ngi koy yombalal Macky Sall parce que yéen mënu leen dëkk Sénégal am seen xalaat ci réew mi war ko wax ba pare benn nit na leen su ngeen waxee bu ngeen ñëw ma jàpp leen man leen est-ce que imagine ngeen benn français bu nekk Sénégal toog fa di def ay vidéo yam di dal ci kaw Macron mu ñëw aéroport Charles de Gaulle ñu ne ko doo dugg loolu xalaatuñ ko duñ ko def même boo nekkee ci biir réew mi kenn du la def dara parce que dangaa war a wax sa xalaat man leen lii su ngeen ko defee yéen su ngeen ko nangoo moo yeneen koy yombalal terreur bi ak dictature bi muy semé biir Sénégal bu leen nangu loolu wax leen seen xalaat lu leen ci fekk ñu xam ne seen réew la hubbul watani minal iman man leen bu leen nangu ku leen di noot man leen man de ku may teree wax wallahi kooku ndeyam juddoogul wala ku jur ndayam sax juddoogul pour lan saaga wuñ xaste wuñ waxuñ lu ñaaw ci réew mi lañ dëkk am droit wax suñ xalaat ci réew mi Macky Sall li muy indi Sénégal masul am Sénégal te kenn masul woon imaginer ne ci heure bii lay nekk malheureusement ñu bëri topp nañ ko ci yëfam yi muy def ba ñooñu tey sénégalais yi mere nañ leen mere goo xam ne dafa jéggi dayoo am na ñoo xam ne sénégalais dañ leen respecté woon joxoon leen cër mais léegi tekkeetuñ dara ci bëtu sénégalais yi ndax seen dérive yi ñu nekkee seen forfaiture yi ñu nekkee topp Macky Sall ci xeex Ousmane Sonko rek xeex Ousmane Sonko turu Ousmane Sonko daal la ñuy bañ a dégg mel ni Ousmane Sonko daal moom da leen a rayal seen taaw parce que Ousmane Sonko dafa dëggu di ñëw di lijjanti alalu Sénégal gi fu muy dugg bëgg a changer Sénégal ñu def ko noonu ci nit koo xam ne ku jub la insaan tayyib Abdou Diouf jaar na fi ba jógee fi lii amul fi Senghor jógee na fi jaar na fi ba jógee fi lii amul Abdoulaye Wade même chose Macky Sall ñëw yàq Sénégal delloo ko ginnaaw lii dafa ñaaw bàyyil Ousmane Sonko sénégalais yi ñoo ko bëgg sénégalais yi biñ la gisee yow en 2012 bëgg la dañ laa bàyyi sénégalais yi fal la amal ngor Macky Sall amal ngor Macky Sall sénégalais yi mérito wuñ lii sénégalais yi lebaluñ la lii toog fii di jiñaate ay terroriste ak ay force occulte ay rebelle ak ut sa procureur mu ñëw di jàpp nit di ko dóor ay chef d'inculpation yu ko neex mais fii procureur bu mu neex nga jàpp nit dóor ko ay chef d'inculpation ba doyal bu ko neexee sax mu ne da ngaa rey nit
mais est-ce que juge bi boo demee loolu lay àttee dina wala mu toppee la loolu ah nañ delloo si suñu xel Sénégal benn bopp la kenn mënu ko xar ñaar Ousmane Sonko mu nekk président lan la leen di wàññi lan la leen di wàññi li ngeen di xalaat ci Ousmane Sonko ay day fay wanteeg ñu nag day dal suñu kaw ak c'est-à-dire ak hey Ousmane Sonko boo xoolee xam ne du nit ku bon talul sax yooyu mais képp koo xamante ni jaaroon nga fi luubal alalu Sénégal su boobaa yow yaag justice yéen am affaire mais amook affaire Ousmane Sonko Ousmane Sonko li ngeen ko def yëpp tey man wóor na ma ne moom jàppalu leen dara ci xolam da leen di sax baal parce que loolu la ñuy xeex ñun président bu ñëw am doole di tëje di dóore jël les moyens de l'état di ko xeexee kon ñun Ousmane Sonko tey bu falu woon di def loolu sax dafay contradictoire day wor sénégalais yi parce que rupture la oote te rupture bi loolu ci la bokk mooy président bu bëri doole boo xam ne ku ko neex tëj ku ko neex de ko doo bokk ci élection yi lu mu bëgg mooy am séparation de pouvoir bi nekkatul sax dëgg pouvoir exécutif bi mooy def am mainmise ci législatif bi am ko ci judiciaire bi mais loolu la ñuy xeex kon Ousmane Sonko bu fi falu woon tey dina tal leneen lu dul naan day fay wante Ousmane Sonko sang la Ousmane Sonko nit ku baax la te mandargay nit ku baax mooy di jéggale di jëlale yow li ñuy def sa jëmm nga baale ko waaye li ñuy def sénégalais yi ak li ñuy def réew mi loolu kenn mënu ko baale loolu su boobaa justice moom mooy ñëw ubbi enquête am ba pare jaarale ko ci yoon du ñu def comme yéen ni ngeen di def di jël ay magistrat ñiy dal ci kaw nit ñi di leen toroxal mais dañu leen di àtte ci yoon duñ ci xañ kenn sa àq ak sa yelleef salaamaaleykum wa rahmatullah